ñaari sénégalais amul ñaari gandiol amul xam nga nitam gandiol bi dekk njabel gënul gandiol bi dekk mu may gandiol bi dekk njabel waruñ ko gandiol tay bo courant bi gandiol bi dekk njabel mo gëna yombulé courant gandiol bi dekk mu may tay gandiol bi dekk njabel moy nan gandiol bi dekk mu may nanu tay mom marem faysal yayam robiné nga xelli ci kërëm gudd ak bëcëk Mansour Fay yayam ci bop mom mi néwon ministre juridique robiné mu ngi xelli ci kërëm gudd ak bëcëk ndoxangi gaja xelli fi ci mumba ci laxlaar ñaari at jëm ñenti at mom Marème Faye Sall mom mi nga xamné amna ñëk mën na jënd mom la courant yomb ci mom ñun ñi dëkk Mumbai ñun la courant sét ci ñun ndax ñaari sénégalais dafa am li koy fajj xam nga lan la ñu jëlé fi li insistif bi pour ñu jëlé ko fi fam ñu jëlé fi ñi xex bi ñuy xex tay su ngeen xolé ci vidéo yi en 2011 man ma ci nekkon 2011 ba 2022 11 ans fukki at ak ben ñuy xex ndox ñom biñu toxu sé kër bulel enil nañ ko ndox indil ko courant indil ko ndox mu yomb muy fay nar bi diko senelek diko jaay directement mu ñew Mumbai senelek di jaay nar bi duñu jaay ndax ban senegal lañ ne liñ bëgg nak moy kené deug la tay tata yassir wax nako politique dajale wuñu mais nak liñu dajale dafa am solo moy développement bi pour ñu am ko fokk ñu jëlé fi li fi ne may ñaan ñëpp mu commencé njabel ba tass leer ba Mumbai ba laxlaar aya ba maw li ngeen mel na feñ ci bureau de vote nañ leen sanctionné ba ñu xamné gëmu ñu li moy critère sanctionné ba ngi ni xolal bulletin bu baax ni bulletin bu baax ni mu ngi ni léni moy ñu wan leen ñom seen yaay gënul suñu yaay ñom ñu xamné ñom waran de xeli ñun ñu tej ñom ñu xamné ñom gënu ñu na yewi askan motax lima voilà limi a haya di wax ni moy degu ñey peul ta ben bureau nga fay tej ki nak haya bureau degu ñey bureau degu ñey bokku na ci bureau yi gëna ragal fexé leen ba li leen metti na feñ ci bureau de vote même local yi sax après yéne gagné bureau degu ñey voilà kon yaakar na ni lolu kessé jangat la degu ñey depuis 7 ans ñoo ngi am problème dañ leen tepp ben parti bu rat la ni teb leen ci courant bi ko tay ni la leen rombé amuñu ndox amuñu courant kon c'est pas normal ñu nan APR fa gagné haya yoon wi muy degu ñey